suis Mor Diakhaté, directeur exécutif de l'ONG Alphadev. Nous sommes là aujourd'hui dans la commune de Keur Massar Sud pour accompagner le cadre de concertation des femmes et du département de Keur Massar dans le cadre de la mise en œuvre de leur plan d'action. Et cette activité s'inscrit donc dans le cadre de la mise en œuvre du programme Sàmm Suñu Alal pour une gouvernance participative. La session porte sur le budget participatif, qui est un instrument aujourd'hui indispensable pour la gestion de nos collectivités locales. Nous sommes en train donc de former les femmes élues afin qu'elles puissent, au retour dans leurs communes respectives, travailler à engager les 6 communes du département à travailler dans la mise en œuvre donc, du budget participatif au niveau des communes. La particularité également, elles ont ciblé le budget participatif sensible aux genres, à l'handicap, aux jeunes et aux enfants, qui me semble être un thème d'une extrême importance, c'est que justifie vraiment notre présence ici, également à accompagner le cadre, mais également les maires, à pouvoir institutionnaliser le budget participatif au niveau de leur commune, qui est également un engagement institutionnel de l'État du Sénégal, c'est que justifie notre présence. Dans le cadre du plan d'action des formations, nous sommes avec ONG Alphadev. Nous remercions toutes les participantes, mais nous remercions l'ONG Alphadev. Je remercie aussi la direction de la bonne gouvernance bi nga xam ne tey moo ñu yónnee monsieur Lo di gërëm monsieur Alioune Ndiaye mais aussi di gërëm le maire de Keur Massar Sud Mohamed Bilal Diatta qui a bien moom mi nga xam ne tey daf ñoo dalal fii ci commune bi ñu ànd ceeg élus yu jigéen yi nekk fii fas yéene def nag thème bu am importance bi di le budget participatif sensible au genre à l'handicap aux enfants et aux jeunes. De plus en plus dañoo war a xam ne askan wi ñu fal dañuy soxla léeg-léeg ñuy waxtaan ak ñoom di leen rendre compte di leen wax fi ñu toll ci liggéey bi ngir ñu mën a jooyante ak mën a ànd ak ñoom ci li nga xam ne ñoom ñoo ñu ko sant muy sunu liggéey. Budget participatif nag dafa bokk ci li nga xam ne gouvernement du Sénégal daf koo teg ci Sénégal ñun ñu bañ waa Keur Massar des ca ginnaaw. muy 46e département muy thème boo xam ne tey jii pendant 2 jours dinañ ko toog fii càmbar ko xool ko ba femmes élues yi dinañ dem yóbbu plaidoyer yi ci maire yi ak ci conseil ak seen conseil municipaux yi ngir ñu mën koo jëfee ci budget bii di ñëw muy 2025. loolu mooy sensu sunu daje bii yëpp ñu ciy gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan rek lépp luñ fi jëlee yàlla na ko sunuy maire jëfandikoo ak conseil municipal pour njëriñu askan wi jërëjëf.